asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci lu am solo mooy naka ngay enregistrer sa photo yi wala say vidéo ci sa compte Google wala sa Google Drive pour boo ko soxlawaatee mën ko jël wala tamit bu nekkee ni da nga changer téléphone naka ngay récupérer sa photo yi nga xamante ni dafa nekk ci sa compte Google te nga defoon ko ci voilà léegi loolu pour nga régler ko avant ngay commencer. da ngay dugg comme par exemple fi naan Google Drive léegi fii nii boo fi duggee dafa soxla ñaari mbir mooy yow dafa soxla nga am connexion et aussi dafa soxla tamit pour nga amaale sa compte comme par exemple man sama compte mi ngi nii gis nga MST Esprit voilà email bi mu ngi nii suuf léegi ma wan la ni image yi nekk fii nii ak yi nekk sama téléphone yamul comme par exemple boo xoolee sama téléphone gis nga da ngay xool baax gis nga appareil photo download kii léegi pour ma wan la ni am na image yoo xamante ni nekkuñu fii te ñu ngi si sama Google Drive bi waaw moom la benn image Google Drive ok Drive comme bii nii gis nga bii nii mi ngi nekkoon tabaski gis nga 2017 léegi bii nii pour moo ko bëggee indi sama galerie lan laay def comme par exemple bu ma cliquer si kii bi image bi bul neexee denc fi image bul neex tamit denc fi ay document comme par exemple fii nii samay document moo si nekk ay diplôme ak attestation affaire yooyu noonu voilà léegi li ñu gën a soxal mooy image bi léegi ñu jël comme image bii nii photo bi voilà bii nii ñu jël bii après boo bësee si image bi da ngay cliquer fii ba suuf am na fu ñu def télécharger bii nii nga cliquer télécharger léegi boo bësee télécharger rek da koy dugal ci sa galerie bi xam ne boo ko soxlaa rek mën ko jëlaat foofu bu nekk image ba tamit bul neexee mën nga leen sélectionner léegi ñu xool image bi ñu dugal sànq bu nekkee téléchargé woon wala téléchargé wul anam sax bii nii la voilà léegi boo defee nii téléchargé gis nga xoolal si kaw ñu ngi téléchargé gis nga xam nga ñëw na léegi ñu dugg si galerie bi léegi gis nga mu ngi nii download 5 ok fii la nekk ok download léegi ñu ubbi photo bi. voilà from photo de from nangam léegi lii nii lan moo tax mu nekk fii nii léegi bu nekkee ni image yi nga xam ne dafa nekk sama téléphone comme bii nii moo bëggee yóbbu sama Google Drive naka lay def dañuy dugg fii nii ñu jël image bi nii sélectionné léegi ñu def partager bul neexee def partager léegi boo defee partager mu ndil la lii enregistrer dans wala tamit bu neexee moo drive léegi ma bës enregistrer dans la galerie gis nga mi ngi nii da yow bu dee si drive bi nga dugal nga bës enregistré léegi bu nekkee ni man sama bos lu tax nga gis mu dem ba si yàgg mu taxaw mooy man dama ko réglé pour bu ma amee wifi rek moom lay enregistré wu léegi loolu tamit bul neexee mën nga ko changer mën nga ñëw suuf nga dugg paramètre boo duggee paramètre nga wàcc ba suuf enregistré bi gis nga transférer uniquement en wifi léegi nga daat koy désélectionné wala désactiver léegi ma wan la gis nga mi ngi dem gis nga yëpp dugg nañ gis nga léegi ma activé waat ko pour bu ma amee ay données léegi ñu xool loo xam ñëw na wala ñëw gis nga mi ngi ñëw nañ mooy ñaari photo yi ma dugal léegi ci sama Google Drive mu nekk mbir moo xamante ni bu am solo la parce que yenn saa yi da ngay soxla sa photo yi ak tamit say vidéo wala tamit say yenn document te sa téléphone day fees te bu nekkee Google Drive amul benn relation sa téléphone bu la neexee boo dugalee fa ba pare mën nga leen supprimer comme par exemple xam supprimer yi léegi man supprimer naa leen mais du tee bu ma duggee sama Google Drive dama koy fekk gis nga xam nga supprimer naa leen si téléphone bi mais boo ñëwee si Google Drive bi da nga koy fekk comme par exemple ñu dugg Drive mi ngi nii gis nga boo xoolee supprimer naa leen si téléphone mu nekk mbir moo xamante ni bu am solo la ñu bëggoon ko partager ak yéen di leen sant tamit di leen gërëm di leen wax bi beneen yoon ci beneen tutoriel bu nekkee tamit da nga am benn question wala tamit nga am benn tutoriel boo xamante ni bëgg nga ñëw si wala nga am lu la jaaxal bind ko si commentaire bu ko defee dinañ si ñëw ok beneen yoon ci beneen tutoriel